président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye nee na rafetluwul di jiite assemblée nationale boo xam ni député yi bu ñuy ñëw ci ndajem assemblée nationale dañuy yéeg ay taxi kon fokk mu engagé wu ak ay kilifaam ngir ñuy jox député yi ay oto comme ni ñu leen ko doon joxe et pourtant loolu moo jaadu parce que loolu moom musoon di am ci Sénégal même bi Sénégal yëgsiwul fi mu yëgsi tey ci wàllu développement ci wàllu infrastructure ci wàllu yokkute ci wàllu population Macky Sall le président bu jëkk boo xam ni moo jëkk humilier ay député tuutal leen toroxal leen parce que jàpp na ni balaa seen mandat di jeex ñoom député yi mandaawam jeex mu mel ni ku leen yéenewul ñu am ay oto ba tax mu defee comme ni mu defee loolee nag la El Hadji Malick Ndiaye nii du fi am ñëpp ko nangul waaye am nañ ci itam xel mu dal ni duñu ubbil mukk détracteurs yi buntu bu ñu leen mën a songee ndax gis nañu liy xew tey ci Sénégal muy képp ku jalgati alalu askan wi danga ko delloo siwaat loolu def ci ñun njoxtu lu rafet luy wane ni marché bi dana tegu ci yoon kenn du ko jam baaraam marché bi ak ku koy man di gagné dina doon ab sénégalais bu xam-xamam màcc jëm ci wàllu wota nekk concessionnaire bu ñu naw lool mu respecté wàllu dëgg wàllu jubal jubbanti ci aw doxalinam defe naa ni ci wote yii kenn du ci jam gouvernement jubal jubbanti te daañu joxe exemple ci ñi fi nekkoon pour wane ni ngeen doon doxale jubul li tax ma commencé ci El Hadji Malick Ndiaye président assemblée nationale bi bëgg utal député yi ay wata parce que ci nguuru Macky Sall lay dellu soit ngir fàttali leen ay njombe yoo am fi ci alalu askan wi mbaa yëg ngeen ni démb ci aljuma ji teg nañu loxo directeur général bu TCS Cheikh Gueye la tudd moom la Ismaïla Madior Fall laajoon 250 millions ci ay kàddoom bu ñu sukkandiku ci kàddoom moom entrepreneur bi Cheikh Gueye 250 millions mu jox ko 50 millions ci wàllu corruption pour mu gagner marché construction centre bi nga xam ni mooy centre de surveillance technique bu bracelet électronique yi am ci Sénégal moom Cheikh Gueye teg nañu ko loxo bénéficié na retour de parquet moom ak ki nga xam ni moo di Mohamed Anas El Bachir nekk directeur des constructions au ministère de la justice ndax moom moo facilité woon rencontre entrepreneur bi di Cheikh Gueye ak ministre bi di Ismaïla Madior Fall teg gi ñu leen teg loxo méngoo ak lever immunité Ismaïla Madior Fall ak ubbi haute cour de justice bokk ci ministre yi ñu war a topp moo tax l'observateur posé question ni mbaadu Ismaïla Madior Fall daanaka dugg kaso ndax kii ger ak kamuy ger yépp yoon day tegu ci seen kaw te Ismaïla Madior Fall accepté woon na 50 millions delloowaat ko ginnaaw bi mu posé ay questions yu bëri parce que nee na àndu ci woon mais duggoon na ci loxoom entrepreneur bi nee na 250 la ko laajoon pourtant Ismaïla xelam sax dalul woon ba mu yeggee woon ko ki ko remplacé di maître Aïssata Tall Sall moo ko nettali boppam ci émission bu mu seqoon nag Maïmouna Ndour Faye dossier bu mujj diis lool mujj itam xajam ci ñoom en tout cas ñaar ñi ko seqoon muy ki ko boole woon ak entrepreneur bi ñoom yoon teg na leen loxo en attendant ñu xam luy doon ëllëgu Ismaïla Madior Fall loolu bépp marché bu gouvernement actuel bi nar a def dana bàyyi xel ci xeetu doxalin yooyu ba du am corruption du am itam doxalin woo xam ni dafa lëndam Tahirou Sarr moom société Sofico ak marché bi mu seq ak Coris Banque Internationale lu tollu ci téeméeri milliards ci francs CFA ngir construction wu lu jëm ci wàllu technique ak wàllu sécurité marché baa ngi toll ci 45 milliards yu tegu lëf 45 milliards yu tegu lëf loolee doonoon marché bu ñu jagleel ministère de l'environnement kon Sofico dafa gagné woon benn marché bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ak lii déclenché waat ci dossier bu Tahirou Sarr lu toll ci 45 milliards yu tegu lëf ñu jagleel ko ministère de l'environnement ci wàllu sécurité ak wàllu technique ngir marché boobu Sofico gagné ko ci Tahirou Sarr ak jàppalem ak Coris Banque Internationale ba tey ci Sofico mu gagné waat itam
juróom-ñetti fan ci weeru septembre 2023 ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février 2024 xanaa boobu Macky Sall ngay waaj a jeexal nguuram le 28 février 2024 beneen marché bu Sofico toll ci 35 milliards 19 millions noonu la ko yéenekaay bi di tegale ci ay marché yi Sofico gagné moom Tahirou Sarr ci anam gu lëndëm ci anam gu leerul ci anam gu sottiwul ba xaalis ba toll ci téeméeri milliards ci francs CFA defe naa ne xeetu doxalin yooyu gouvernement bi fi nekk tey dana ko moytu bu baax parce que xam na bu baax njombe yooyu te gis na ñi ko doon def tey li ñuy dund ci naka su dul noonu. beneen scandale Ansar Auto Mohamed Ansar moom ko di doomu Mbaye Sarr Sénécartour biñ ko tegee loxo ak léegi xaw na yàgg ci benn marché boo xam ne juróomi fan la waaye la ci bàyyee koo gi toll ci 16 milliards 57 millions ci location ay voitures de luxe pendant 5 jours dama xamul nag yan oto la ñu mën a louer pendant 5 jours location bi mën a jur lu toll ci 16 milliards 57 millions dossier boobu boo sukkandikoo ci l'observateur nee na donte woon ni mënuñoo teg loxo kii di Amadou Sall waaye tax na ci ñett ndax fës na ci ay yooni yoon ci pendant et après campagne bi ñeel parti APR ba tax ñu jàpp ni woto yooyu la ñu ndayele woon APR ngir di ko campagne li jaaxal ñëpp mooy nombre oto yi nu mu toll oto yooyu ñaata la ñuy fay ci location par jour ba tax pendant 5 jours donc ñu mën a def facture 16 milliards 57 millions. Farba Ngom lu toll ci fukki titre foncier yoo xamante ni bi dañ ci teg loxo tribunal bi moo ci teg loxo ay avocat am nag bind ngir ñu delloo ko yëfam yoo yële te jàpp ni nañ ko tege loxo jaaduwul ndax Farba dafa joxe woon ay caution ngir bañ a dugg kaso ñu gàntal ko mu defati ko ñu gàntal ko kon la mu doon joxe ay caution mënuñu ko foqati ci loxoom. Maître Baboucar Cissé di avocat am ni dina jokkoo ak cour bu CEDEAO kon tey waa PDS waa APR nangu nañu cour bu CEDEAO maa ngi fàttaliku bi CEDEAO joxe dëgg Karim Wade maa ngi fàttaliku bi CEDEAO joxe dëgg Khalifa Sall nguuru Macky Sall jamono jooju Aminata Touré mi nekkoon na ministre de la justice man maa jàllale élément am ci journal mu ni Sénégal réew bu moom boppam la même bu signé ay convention ci ni muy doxale ci justice am ci dëkkam du benn institution juridique wala benn tribunal moo koy wax nan la war a doxale ci àtte dossier boo xam ne dafa concerner Sénégal. Alors waa APR kon tey accepté nañu CEDEAO ba avocat wu Farba Ngom nee na day jokkoo ak CEDEAO en tout cas talaata bii ñu dëgmal bureau bu àttekaay bi war naa wax ba xam li avocat yi sàkku muy fukki titre foncier yu Farba Ngom yooyee dañ ci teg loxo dañ ko koy delloo loolu muy bëgg avocat am Racine Sy mooy jiite King Fahd Palace nekk itam président conseil d'administration bu IPRES bi nga xam ne ay liggéeykatam ñu ngi dénoncer doxalinu Racine Sy muy recruter ay mbokkam tey sàkku gouvernement bi fi nekk indi jubbanti ci biir IPRES gis sooxe jamono ji tembe ba liggéeykat yi yëgatuñ ci seen bopp Racine Sy dañ ko aay woon mu génn Sénégal ñu tegoon ko loxo dafa joxe caution lu toll ci 797 millions juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari millions ci francs CFA la joxe ngir bañ a dugg kaso Racine Sy bari na lool ay njombe ndax ay jamono maa ngi fàttaliku syndicaliste yi nekk ci presse doon nañu joxoñ marché informatique bi ñu joxe woon foofee ci IPRES jamono jooju ay xibaar la woon ak jamono yi ñuy def ay jéego ngir mën ko gëndaatle ak beneen di caisse de sécurité sociale Racine Sy itam ak digganteem ak liggéeykat King Fahd Palace yi ak ndimbal bi ñu leen joxoon ci jamonoy Covid-19 bari woon na lool coow Racine Sy ak li mu dàq ci ay liggéeykat foofee ci King Fahd Palace loolu lépp ay dossier ak yeneen yoo xam ni enquête kat yi gis nañ ko ci ba tax mu joxe 797 milliards ngir bañ a dugg kaso moom Racine Sy wóolu nañu Mansour Faye Ndeye Saly Diop mu ngi ci liste bi Moustapha Diop mu ngi ci liste bi Sophie Gladima mu ngi ci liste bi ak Ismaïla Madior Fall mi mu leen wax sànq ci wàllu corruption waaye ñee anam gi ñu jëfandikoo xaalis bi ci Covid-19 moo tax ñu lever seeni ay immunité taxawal haute cour de justice ngir ñu mën leen a àtte en tant que ancien ministre
liñ ci mën a dégg mooy Ousmane Sonko waxoon na ko ci mois de septembre bii ñu weesu nee woon na leen incha allah bu ñu commencé dara mënuñoo tax a taxaw duñu nangu benn yoon ñuy sukkandiku ci ay marché classé ci ay dossier sécurité ci ay dossier secret ci ay fonds de défense ngir mën a njuuj njaajee alalu askan wi ci ay milliards yi milliards loolu du jàll pourtant day dañ ciy sóoru yëg si mais Ousmane Sonko waxoon na ko septembre bi weesu yokkat ci ay kàddoom ni bu ñu ko commencé kenn duñu tax a taxaw parce que foog ñu woon Sénégalais yi ni li ngeen di am yéen ñëpp yéen a ko bokk ku nekk am nga ci droit mais duñ ko jël jagleel ko ñenn dong ñu koy lekk te du mujj fenn d'emblée yooyu ma indi yépp ci ay fàttali yooyu ma indi yépp ci ay rappel c'est juste pour wax ñu bépp marché ngelawaay les patriotes bépp marché buy am ci seen gouvernement na ngeen ko jàngat de A à Z benn toqantalu lu manqué ci wàllum njub bu mu ci am parce que ñi jub ñépp leen di tàccu te nangu démarche yi ngeen nekk te nangu itam jéego yi ngeen nekk te nangu fulla bi ngeen nekk pour kenn bañ a mën suuxal alalu askan wi kon njort naa ni xam ngeen li ñu leen sas te xam ngeen démarche yi ngeen nekk mooy askan wi kenn du fooye seen alal kenn du ci teg loxo kenn du ko nangu kenn du ko jaawale sa amu bopp loolu nag yéen jàpp naa ni doo leen ci mus a nekk victime parce que li tax ma wax ko mooy ci njëlbéen initiative bu am solo bu président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye bi nga xam ni dafa dellu soit pour honorable yi muy député yi ci nekkin wu sell ci mën a def seen liggéey ci na mu jaadoo ci di ñëw assemblée nationale te bañ a dugg taxi mais di wane ni ñoom ñooy incarné ñaareelu institution bi nekk ci Sénégal kon ñooñu war naa am lu néew benn privilège boo xam dañ koy am ngir mën a def seen liggéey ca na mu jaadoo am na ñu fuglu nag ni tottu di leen xaar pour mën leen a joxañ waaye njoxtu naa ni kenn du leen joxañ Ousmane Sonko waxoon na ko te bi muy wax dafa jëloon exemple ci El Hadji Malick Ndiaye ni El Hadji Malick Ndiaye mi nekk ministre bis bu ma yëgoon ni jalgati na 14 heures 1 minute du ko fa fekk bu fekkee alalu askan wi la fowe wax bu leer la waxoon mooy li tax ma jàpp ni bépp marché ci wàllu construction ci wàllu infrastructure ci wàllu hôpital ci wàllu école du benn yoon boo xam ni daal ñu leen mën a dut baaram gars yi tolluñu sax foofu nekkuñu sax foofu kon xel mun na cee dal kon mënuñu def lu dul tàccu décision bu El Hadji Malick Ndiaye bi nga xam ni tegaat na député place am joxaat na ko honorabilité am sagalaat na ko te wan na leen ni li Macky Sall defoon du yoon mel ni lu yéenewul député yu oto yi ñu war a am wala mel ni ñëndum oto yi ci poosam lay jóge moom Macky Sall et mu doon lu doy waar lu néew lu ñu ko gis ci histoire politique gu Sénégal Macky Sall moom daa am sañ-sañ lu ne def na ko tey jii nag ñu ngi koy fàtteloo maa ngi gis ay chroniqueurs yoo xam ni amul lu ñu yàqul Macky Sall tàccu Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ci àdduna tey mënuñu xool Ousmane Sonko waaw ndax askan wee taxoon ñuy wax wala seen bopp wala situation wala contexte fexe leen toujours nekk ci seen position bi ngeen nekk muy féeteeg askan wi nga xam ni ñooy fal képp ku falu askan woowu di majorité bi ñoo fal président Bassirou Diomaye Faye ñoo dooleel projet bi porté ko tey ngir indi ay changement ci Sénégal muy lépp tegu ci yoon alalu askan wi di duggaat ci biir Sénégal jàngin jëf mbokki ci ànd beeg MMD Média abonné leen suñu chaîne like ko di partager aussi suñu ay vidéo seen ay commentaire aussi dinañu jàppale bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ci toujours ñu àndandoo ak yéen jàngatandoo li doon actualité joxe ci suñu ay position te gëm li dooleel projet bi parce que ñun dañu gëm ni mooy chance au Sénégal pour ñu développer le Sénégal bàyyi Sénégalais yi ak seen alal dimbali leen ak seen alal doole leen ak seen alal tabaxal leen infrastructure ak seen alal bañ a lebi xaaf ko coob ko ba noppi fayloo leen ko au nom des Sénégalais ñi fi nekkoon
dañuy leb au nom des sénégalais xaaf ko coob ko wala noppi fayloo leen bor bi loolu nag la ñu ni jeex na amba leb ci au nom des sénégalais xaaf ko coob ko bu leen ko nangu te ñi fi nekk duñ ko def xeex loolu li tax ngeen fal leen ngir ñu doxal ku am position bu la neex sañ nga ko mais majorité bi fal te joxe seen kàddu xam nañu ñoom li ñu def yaa ngeen jëf